waaye yàlla rek moom. gars yi ci lu jëm ci reddition des comptes audit yi ngeen yàkkamti woon. audit yi ngeen yàkkamti woon ni ko président Ousmane Sonko waxee mu ni gars yi dañ leen topp ba ci dernier centime bu ñu sàcc askan wi dinañ ko delloo te duñ ci tegal kenn dossier ni ko Macky Sall daan defee duñu tegal kenn dossier c'est-à-dire monter kenn dossier créer ay nit monter leen ay dossier pour yàgg tëj leen ci kaso bi ñu yàgg fa buñ demee jugement ñu libéré leen ni defu leen dara ñii du demee noonu de képp ku ñu convoqué dañ lay tegal ay dossier dañ la koy tegal ci table nga gis ni lii yaa ko def dara du ci nekk topp politique dara parce que soxlawuñ ko parce que ñii dañoo def ay njombe soxlawuñ ko pour monter kenn dossier suba convoqué nañ Lat Diop bokk la convocation yi ñu ko daan convoqué nii de convocation yi ñu ko convoqué te convocation bu mujj bi ñu ko convoqué pare bi mu génnee dañuy pare na moom gaynde na pare na pour xeex parce que xam na li ko doon xaar bi mu wootee Aïssatou Diop Fall di la jay di la yëngal en tant que jigéen di waxu saytaaneem yooyu noonu ngay ngandul woote en direct di géreelu bis bu ñu la wooyee ba nga toog ak enquêteur yi la ne le moom ca téléem ba lay toog rajo boobu toog di wax ay waxu dofam donc bu ñu paree di géreelu am na ku ñu invité ku ñu tëjoon 3 mois génnee ko dem bi mu ñëwee émission woddu na làmmiñam bu baax a baax ay tàppet lañ ci caaxaan lañ nekk. Lat Diop bi ñu ko convoqué keroog bi ñu ko convoqué bi mu génnee ñu tere ko mu tukki bi mu dellusiwaatee woote direct émission Aïssatou Diop Fall di ngandulu suba nañ ko convoqué suba bu demee bu wuyu ji ba pare na wootewaat émission Aïssatou Diop Fall du ko def parce que gars yi bu ñu la wooyee rek am na lu ñu téye ci yow lu leer bii fii tappale amu fi gars yi du ñu monter kenn dossier parce que ñoom seeni dossier xam nañ ko. bi ñu jàppee Jérôme Bandiaky ba léegi est-ce que dégg ngeen dëkk bi dégg ngeen dara ñoom ñëpp a yaru parce que xam nañ li leen di xaar. Abdoulaye Sylla Ecotra xam ngeen ko moo fi créé woon xaw ma P50 xaw ma K50 bu dee yéen a ngi parle ko tiktokeur yi defoon ko seen kii yi nii depuis ci suba mi ngi ak enquêteurs yi ba léegi génnagul depuis ci suba mi ngi ak enquêteurs yi ba léegi génnul. am na 4 cadres bu ministère de l'économie et des finances bu Macky Sall yoo xamante ni ñi ngi ñu téye 4 cadres gars yi boolewuñ dara ki wax ñi ngi liggéey di convoquer gars yi leen woo kenn par kenn di teg dëkk bi ci axe. teg dëkk bi ci axe te nii la ñuy def donc gars yi li ci kanam raw li bët lépp dina leer. Abdoulaye Sylla moo nekk nii ku jege woon nguuru Macky Sall la ku jege woon Marème Faye Sall la ku amoon doole ci nguur gi la mais nit ñi xamuñu ko dafa effacé woon dafa mel ni Doro Gueye rek du nit koo xam te nit ñi xam nañ ko nii quoi dafa effacé woon turam mooy ngay gën a dégg que moom ci boppam donc Abdoulaye Sylla moo nekk nii depuis ci suba mi ngi ak enquêteurs yi depuis ci suba mi ngi ak enquêteurs yi kii moom xam ngeen ko moom nekk de ministre taxaw di téye président Ousmane Sonko di ko saaga ay ndey lu ne mais loolu taxul ñu topp ko ministre doon saaga ay ndey Sénégal ñu doon saaga ay ndey ay kilifa lañu woon ay ministre lañu woon vidéo direct nekk ministre te bu ñu jógee naan xale yi Pastef fi ñooy saaga ay ndey man loolu bokk na ci li ma gën a metti ci li am ci réew mi mais Yankhoba Diattara def na nekk de ministre def conférence de presse di daggal Ousmane Sonko wax ju gën a ñaaw amut kii nii dafay toog def ay vidéo gis nañ ko muy saaga président Ousmane Sonko ba ci président Diomaye Pastef ñëpp lay saaga Me El Hadji Diouf daf ñoo saaga ñun ba ñu sonn masali mais mën nga téye leen lim ay kilifa ay député xam ne dañ daan taxaw ci pupitre bi di daggal waa Pastef mais ban booyu Pastef ngeen gis mu def ay vidéo di saaga loolu mosul am mais fen woowu noonu dem na ba law ba ma dama ni la moo tax lii ñu bàyyi rek mu jàll ñu ni booy Pastef ñooy saaga quoi. te Sénégal ñi fiy saaga di woon waa APR di toog ci télé yi nii di daggal Ousmane Sonko ay député beneen bi damay fàtte tur bi paa bi nga xam ne noonu na gis na vidéo Ousmane Sonko ak Adji Sarr mais kooku man daf ma jël Facebook message mais wax ji mu wax Ousmane Sonko ci message Facebook man mu yónnee ma ko ba ma capturé ko ba publier woon ko loolu musuma gis wax ju ñaawee noonu ñu wax ko doomu aadama mooy jour bi ñu naan Ousmane Sonko mi ngi ci prison bi dafa xam dafa crise wax bu ñaaw boobu noonu musuma gis nit wax ko doomu aadama. ñoom ñoo gënoon a xamadi gën a ñaaw làmmiñ waa APR mais lépp dañ ko doon jël parce que bon ñun rek ñoo ñaawoon yaay nekkoon ci opposition bi lépp dañ ko jël door ko waa Pastef waaye yàlla rek moom. duut sa baaraam moo metti foofu dafa garaaw fi nga ko fay duut ba léegi moo garaaw ci ñoom da continuer nag di foncer foofu la. beneen bi may ñëw ma affaire ndaw si li mu wax léegi pour affaire député yi Sénégal mais gis nga sono si il faut que Sénégal yi léegi ñu xam ne léegi la woon wonni na c'est fini
léegi Sénégal gis nga Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñoo la gën a xam ne jeunesse bi dañ leen a teg choc. li jig Macky Sall jigul Diomaye jigul Ousmane Sonko. parce que léegi conjoncture bii ñu toll booy léegi dañu yeewu. assemblée bii di ñëw ay tappaleeg ay njuuj njaaj ay intérêt loolu du fa am kooku moom loolu neneen na leer Sénégalais yi déjà. gars yi dinañ am majorité man loolu leer na ma nañ loolu amuñ soxla muy sikki sàkk jarul campagne. parce que Sénégalais yi ñoo leen sànni carte te Sénégalais yi danañ leen accompagner ba jox leen assemblée nationale kooku moom leer na ma. mais li am solo mooy ñi fi nekk mais imagine toi Aminata Mbengue Ndiaye ay majorité écrasante lañ bëgg. majorité xoolal loolu pël loolu boo tëddee nelawal man maa la ko fii maa la ko garanti loolu man amuñ sax lu mu ciy sikki sàkka mais dafa am loo xamante ne jarul di laam-laamee ndax dina am ak doo am non loolu lu ñoo koy jël far force la dañ koy foqati lu ñu moom la dañ koy foqati dañ leen koy jox loolu moom na leer bu xool boogul jarul sax na fi di def débat dana am patriote non léegi Sénégal jeunesse bi ñoo ko moom te yeewu nañ te danañ ko jël en main kooku moom na leer Aminata Mbengue Ndiaye regarde Aminata Mbengue Ndiaye ay bekke ñu soog a foqati affaire bi nga bàyyi pouvoir bi mais Sénégal yéen est-ce que ñi ngi xalaat Aminata Mbengue Ndiaye war na toog ñi ay bekke ñu jël bekke yi ne la par force foqati la ne la toogal décret bi ñu ko signé moo tax mu bàyyi pouvoir bi mais loolu Sénégalais yéen waa PS man damay laaj PS est-ce que ñu am ay xuura nga fa wala ay góor nga fa man laa bëgg xam man est-ce que Sénégal nii nga baal ma ci wax ji parce que franchement parlé man musuma gis nit ñu tëjoo ni ba léegi am na ñuy nelaw Sénégal parce que man mënuma comprendre ay ñoo am 70 ans 80 ans bëgg aki moo pouvoir bi quoi mais pourquoi mais Sénégal jeunesse du Sénégal génn leen ngeen jël Sénégal yéen ko moom à partir de 40 ans 45 ans jëm 30 ans jëm ci yéen a moom Sénégal bu leen étudiants yi bu leen complexe génn leen ngeen jël pouvoir bi Ousmane Sonko ñàkk complexe moo tax mu nekk fi mu nekk moom Diomaye accompagner leen génn leen pas yi ci pouvoir bi yéen a ko moom bu leen di hésiter Sénégal jeunesse bi ñoo ko moom dama bëgg ngeen xam loolu bu leen kenn complexe loo génn leen politique jël dëkk bi liggéey ko ñi fi nekk ay doome xaram la ñoo xamante ne du leen may dara ay màggat nañ danoo baaxuñu ils sont pas sérieux quand même Aminata Mbengue Ndiaye ku dem ñu jël muy ay bekkee ngay naan de non la c'est honte man ko moo gisee dama rus sax quoi yow pourquoi ñoom mënuñoo léegi pouvoir bi mënuñoo jël ci pouvoir bi doome xajin doon mais tu as raison. non c'est pas possible ça man dama mer quoi man musuma gis lu mel ni Sénégal nii mais nit ñoo xamante ni di rap di nax askan bi mais nag Sénégal yi ñoo war a yeew léegi mais j'en suis sûr que Assemblée nationale majorité par force la loolu. ay les kii nii les comédiens là. non non bu génn sama xol bi quoi. non bàyyi ma arrêté quoi parce que damay. faaw nga wax si nag. depuis sànq. non damay wax na ba xol bi jóg nag faaw nga wax si. non xam nga. Pël je t'en prie bàyyi noonu quoi parce que ma xam lu ma gën a soxal xam lu ma gën a soxal non xam nga Pël xam nga dafa am loo xamante ne man bu ma gisee Barthélémy Dias ay nit sax man naan ay ñoom Sénégal ñooñu dañ leen ni nax gis naa ko muy jël ay Touba di yóbbu foofu ay kandang affaire yooyu pour bëgg saa ay barke Seydina Mohamed jeunesse Sénégal dimbali leen ma ngeen jàppale Ousmane Sonko man maa leen ko wax man billahi du ngeen ko rëccu continuer leen yoon bii ngeen jël foofu la bu leen teggi man maa leen ko wax man ñi fi nekk ñëpp dal la ñuy nax mais Sénégal léegi imagine toi ñun Ousmane Sonko ak Diomaye yoratuñu Sénégal kan moo yor Sénégal kan lañ koy jox fi ñu toll laaj naa leen ko yéen non laaj naa leen ko gan mais loolu xanaa nga jox ko ndarañ ba kooku dama yaakaar ne amul ay mbokk barki Seydi mais man kan mooy xool Amadou Pita Ba di ko jox Sénégal Pita Ba ku koy jox Sénégal doome jooju maa ngi lay bàyyi quoi oui sama ndey Mackenzie ñu ngi lay ziar non honorable gis naa ko la gën a tàng tey Mackenzie ñu ngi lay ziar ziar daal la oui maa ngi delloo ziar lu bari. ziar bu wér. di ziar ñëpp ñu nekk ci panel. bu ma sañoon doo sax tontu yenn question yi. dëgg la c'est vrai. waaw parce que gis nga sax seen trait physique bokkul sax loolu duñ ci débattre sax. ñi xamul rek ñoom ñooy wax. dëgg la. yow t'as toujours été brave. sa live mais da ngay sentir ne que kii nii tey bu fekkoon ni que góor la ko mën nekk ci sur le terrain. bu jaaree mu joxe ba kanam sax da koy joxe. ndeysaan dëgg la. da nga sonn ci combat bi ci ñi nga xamante ni
man des fois damay dugg sa page damay gis sa vidéo damay xam ne que kii elle est choquée mais du bàyyi